Assalamualaikum mbokk wa fadial ñu leen di nuyu ñepp ku ci nek ci turum ak santam di leen di ziar bu baax di leen di jox seen waccu way di leen di wax à tout moment rek di leen di aimer suñu vidéo yi ngeen koy liker di abonner waaw ndax lolu mo moy mbekté ba nga xamantene à chaque fois buy am ci fadial tv rek ñun dañuy bëgg dal di gërëm ñepp nak fadial rawatina mbam fadial rawatina sénégal ñepp aduna lepp ñu leen di gërëm bu baax wa tay fadial tv dafa ñew tay bëgg waxtan ak yeen lu am solo mu jëm ci walu hôpital bu fadial bi yakarna fadial hôpital bi donna hôpital ba nga xamantene yag na biñ ko fi tabaxé ba légui aussi ba légui dafa ñak ay topato yu bari nga xamantene dafa war ci hôpital bi té defuñu ko hôpital bi nak dafa doon hôpital ba nga xamantene tay limu bot dafa bari parce que mbang fadial la ñu bari buñu amé problème buñu mënta am ci santé fi lañuy daw ci fadial lañuy daw ci donc mu doon la nga xamantene tay même budul dama né man même budul gouvernement bi sax ñun dencé wara japp dañ ko wara def ni suñu kër ndax suñu jabar yi suñu mag yi suñu yaay ñepp fa lañuy fajo waaw ndax donc fuñuy fajo aussi doon la nga xamantene dafa am solo trop donc ñu ñëw wara mëna jappalé suñu bop nañ jappalé suñu bop ndax fadial ñu ñoko mom buñ ko défarul rek kenn du ko défar légui bima duggisé dama dem ci hôpital bi mais bima duggé ci hôpital bi dama am luma metti toxop wa dafa am luma metti trop té yag nañ ko ci gis xeyna dañu amutone ay yoon ñu mëna jaar pour nit di xam li xew ci biir hôpital bi té man amna yaakar né xeyna amna ñi nga xamanté c'est des bonnes volontés ñi nga xamanté né xeyna dañu xamul luy xew ci biir dëkk bi mo tax tay bé mënu ñoo jappalé dëkk bi parce que aussi nit aussi bo gënné limay wax rek mom moy bo nekké sa dëkk nga nekk fa diko ndamo bé yalla def nga gënna au moins war nga mëna jappalé sa dëkk bu baax mais nak man damay né képp ka nga xamantene sa dëkk moy def ci yow ci defo sa dëkk rek nit ku yees nga ma ngi di ñaan nak yeen yi nga xamantene yeen ñuy sétane ñu leen di won ay ya nga xamantene ay fay la ci biir fadial ya nga xamantene aussi wax deug nexel bu ngeen ko gisé rek war ngeen mëna yeen yi nga xamantene am ngeen doole war ngeen mëna jappalé fadial dama leen di ñaan sa su ngeen gisé ñuy lancer message yoy rek ngir yalla ngeen di commentaire ngeen fexé aussi même bu jaarul ci ñun fadial tv sa bu jaarul ci ñun sa ngeen fexé ngeen xol seen mbokk ngeen waxtaan ak ñom ci li ngeen di gis nak ngeen mëna def be safara ko waaw lolu bu amé dina doon lu rafet ñoy ci hôpital bi gis ngeen nu mu mel gis ngeen li ñu mëna ci hôpital fadial bi xolal hôpital fadial mu mel hôpital bi yaquna hôpital bi dafa yaqku te man ci sama gis gis war ñu woon xaasa ay gouvernement di ci taxaw li ñaaw na trop war ñu woon xaar ben gouvernement di ci taxaw pour mëna ñu jappalé dedet ñu ñoo wara mëna jappalé suñu bop ya gis ñu wara jappalé suñu bop li ku mu yéemul rek xam ngeen ni li mo wax deug doyna war ñu gorgol bu baax hôpital bi ni mu melni dafa ñaaw hôpital ni mu mel dafa ñaaw te ñu ñoo mëna jappalé suñu bop hôpital ba ngi dafa xarab te li tay buñu waxon ne tay dañ koy tej kep ku taxaw ni hôpital bi dañ ko tej rek dëng deugul xol li mel ni ngay gis ni lepp kep ku taxaw ni hôpital bi dañ ko tej rek wax deug na xel ma xamne yow mi sa xol baaxul parce que li mëna daanu ci kaw malade li ñinga xamanteni ñoom ñoo nekk ci hôpital bi tay difa liggéey li mëna daanu seen kaw donc war nañ mëna jappalé suñu bop li ñaaw na torop ci biir fadial ya pas mal de gens ñinga xamanteni tay mëna ñu jappalé fadial ñu mëna jappalé suñu bop hôpital ba ngi ni gis ngeen nu mu mel ñaar kenn do walum sécurité ba gis ngeen lu fi xaw yépp gis ngeen lu fi xaw yépp donc ku ñu waxul ni wa fadial wa mbang fadial sala ku waxul ne waru ñu jappalé hôpital bi rek waxul la nga xamanteni tay fanan na li ngay wax yépp xamoo li ngay wax xolaat len image ngeen di gis ni image ñaawna xolal li extérieur bi la li ci biti bi la biti bi mel ni donc xam nga ni biti bu melé ni ci biir ñang na tay bo duggé ci biir hôpital bi da ngay tollu ci biir di gis ci biti da ngay tollu ci biir di gis ci biti bo xolé ni wax deug ñi fi liggé sa dañu deug fi lan lañ yalla jappal yi nga xamanteni ñi liggé fi parce que boy xol sax da fay xawa toy xol ñu leen di ñaan yeen yi nga xamantene da ngeen gëna nekk ci biti à chaque fois dañ leen di ñaan di leen ñaax aussi fexé leen lekk leen ngeen di gessu dëkk bi dëkk bi bari na lu ñu wara jappalé bari na ñun jappalé bi moom mooy ñu xool côté ya nga xamantene dafay yaqku ngeen fexé ci japp bu ngeen ci japp lu mësa baax parce que dëkk bi aussi xool leen bu baax tay affaire politique dafa yëngu trop
Bon, politique, politique. Mais où sont les politiciens? Un politicien, tellement de maillards, il y a un de mes voix politiques qui dirait que le moment de maillard, il y a un mais gis mo fi la nga xamantene tay nit mën na ni sama gox la jappalé lu ko waral légui bon légui politique bu ngeen di woté pour lan la damay défar sama gox damay buma yégué dina def li bu ngeen ma falé fi dina def li mais bari na li wara ligéy bari na mais fay len jappalé len dëkk bi fajar na dafa am luñu wara bañ waru ñu nangu à chaque fois gaay di ñew di ñu monopoliser gaay di ñew di ñu nax ay nax ya nga xamanteni ay kasso kasso la dem seen yoon lolu waru ñu ko mëna nangu dañ ko wara bañ gis na actuellement ni fajar dafa wara jël ay limite gis na fi ñun ñoo mom dëkk bi du kenn ko mom gouverneur momuko du kenen ko mom ñun ñoo fi dëkk ñun ñoo xam la fi nekk donc ñoo mëna jappalé suñu bop man je suis contre que né l'état politicien bi wala l'état gouverneur légui ñun dañu jël suñu bop jël suñu engagement bop defal jappalé suñu dëkk xolal dispensaire bi xolal fi nga xamanteni fi le sage femme di dëggal fi lañuy accoucher xolal toilette ni ñu mel avec ça ñu wax fadjal fo tourner man duma gëna metti moy bo dëgg ñël fadjal sax mako mais fadjal sax mako do fadjal wa ngi dem taxum naxar niñu waxtaan yeen nak lay waxal surtout man ci moy gëna appuyé mom moy yeen ñi nga xamantene yalla amna lu mu leen dëng yeen ñi yalla am lu mu dëng dama leen di ñaan ngir yalla ak yoonent bi li ay wa souri han ngir yalla ak yoonent bi jappalé leen ñu ci biir fadjar parce que bu ngeen ci taxawul kenn du ci taxaw ñun pa xaruñu politiciens parce que bo xalé politiciens fi ngay nax yeen ñi nga xamantene nek ci kaw ngir yalla bu ngeen liré vidéo yi fexé leen ngeen commentaire ñu waxtaan ñu xol ñu mëna taxawlé suñu dëkk li moy hôpitalu fadjar dama len koy won pour ngeen tegg ko beut ngeen gis xam li xew bir fadjal ngeen xam li xew bir fadjal ni ko ko gis dawna yaram xolal fi nga xamanteni docteur bi bureau docteur bi xolal mu mel donc docteur yi ak sa fami nek fi wax deug neex yalla ay jambar lañu han parce que mënon nañu ñew fi ni duma fi tok man dina len témoigner ben affaire madame an bi fu ne bimu fi nekké domam bi gëna naw mohammed amna ben jour ci perron bi la nek di fo da fay dugg rek lento bi wad ci lolu bu daan won ci kawam nu muy def bu taw bi di taw ñom duñu nelaw man affaire électricité yu bari man ma lañ koy tiyel fofu ma lañ koy defal fofu mais bu ma duggé ci biir sa damay yéem ngir yalla ak yoonenté bi jappalé len ñu jappalé ñi nga xamné ñi ci kaw ñu ngi di ñaan rek ngeen jappalé ñu yeen rek lañu yaakar ci li waaw xaaruñu politiciens xaaruñu gouvernement nañu fexé jappalé suñu dëkk bi parce que dëkk yi fi dox yépp noonu lañuy def dañuy jappalé seen bop han donc buñu jappalé suñu bop da fay xawa metti man dama len di ñaan di len ñaax vidéo bi bu ngeen ko liré nak fexé len ñu waxtaan ci ñu xol ñu jappalé suñu dëkk yeen ñi nga xamanteni aussi yalla da len dënk makoy waxaat diko waxaat yeen ñi yalla dënk yeen ñu mëna jappalé ci dëkk bi yeen ñu mëna jappalé tay buñu jappal buñu andon dëgg di jappalante tay kon li fi xew du fi xew li moy hôpitalu fadjal la dama ñoon pour wol len hôpitalu fadjal yeen ñi xamna yeen ci kaw ngeen gis ko pour ngeen mëna ñu jappalé ngir yalla ak yoonent bi xolal vidéo bi bu ngeen ci commenter ñu waxtaan ci dinañu sori lool dina am lu bari la nga xamantene dinañ ko xam ci biir ñu mëna waxtaan ñu xam ñun ñoy ñan ñu xam ñu wara mëna jappalé suñu bop waaw man dal li la amul la nga xamantene dama leen koy wonagu pour le moment pour ñu waxtaan ci dal yeen nak yeenay sétane yeen nak yeena bëgg gis li xew fadjal ñun xam nga lu ñu mëne ñun lu ñu mëne mom moy ñu jéma xol la nga xamantene mën nit yi mën nañ cey japp ñu won len ko ngeen gis bu ngeen gisee xeyna seen xel di len may yeen nga xamantene mën ngeen regrouper wu ñun ñoo jappalé sa lay wax parce que ñun ñoo ne fadjal on est là pour vous man bu ñuy dox ni c'était juste pour ñu mëna défar fadjal waaw lool la ma ngi leen di ñaan ngir yalla ak yoonenté bi bu ngeen liré vidéo bi ngir yalla commenter len ñu waxtaan li rek lañ ci bëgg waaw li mo taxone mané li dina ko envoyer pour ñu gën ci waxtaan té xolal affaire politicien ñi ko jël tek ko côté buñu basé wu ci politicien yi nañu basé wu ñun ci ñun luñu am ci luñu mom nañ ci basé wu ñu liggéey man loolu la gis mais quant à ñuy xaar ay politicien quant à ñuy xaar le gouvernement loolu daf ñuy arrière il y a beaucoup de choses yi nga xamne ñu koy défal ci dëkk yi ce sont les volontaires de ces villages qui le font mais pas le gouvernement wala lenen donon gouvernement bi dalay fekk yow nga liggéey mu ñoo japp ci dalay fekk nga ñoo liggéey mu ñoo japp ci ngir yalla japp leen ci ñu japp fadjal mëna doon ben te ñu baña xajo mag yek xalé ñepp jubo fadjal and doon ben li la amul dal luma andi ngir yalla ak yoonent bi bu ngeen diré vidéo yi na ngeen commenter ñu waxtaan du mëna jibo fadjal tv yeen rek la fi nekkal
ñun yeen rek lañ fi nekkal rien que pour fadjar mëna jëm kanam lool rek ñu taxaju luñu ci fekk nak dañ koy jël luñ ci gobé gar ko mais quant à image fadjar dinañ woné ba ñepp xamné fadjar li mo fi melni wala li mom mo fi melni waaw li lañ amone bu ñu ñëw pour waxtaan ko ki yeen di ci waxtaan bu ba parce que aussi il y a pas mal de gens qui m'appellent depuis lors bu ñu tudje télé ba légui ba youtube ba légui il y a pas mal de gens qui m'appellent ñu may wo di waxtaan ak man ñu may wo aussi di ma encourager té man bu ngeen ma woy di wax ak man lolu mom moy doon la nga xamantene mom mo ngi gëna may ciawarté ba xaaliss bu ma ci soxla non c'était juste man que man jeune fadjar la wara ligéyal fadjar té paré pour ligéyal fadjar paré sama paquet bi pour jox ko fadjar motax li aussi man makoy def ndax lima am la jël diko ci def pour mën len won yeen nit ngeen mëna def donc ñi ñëpp bu ñu défé ni rek affaire bi da fay dox je suis prêt à tout pour vous je suis prêt à tout pour fadjar inshallah nañ len waxtaan woté len ñu xol nu ñuy def ñu waxtaan ñu jibo défar suñu dëkk bi ok jërëngeen jëf ñu fadjar tv rek lañ fi nekkal jërëngeen jëf